لا إله إلا الله لا إله إلا الله A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum mbokki murid yi, mbokki jullit yi. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaare. Jiite su nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou ñaanal ko sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mboolem naal yi nga xamante ni naal na ko yéene ko liggéeyal maam ju tedd ja Sëñ Bamba saa borom dolli ko kattan ak man-man dooleel ko defal ko tawfeex ba ni mu ko bëggee mu defe ko ni noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Mbende suñu borom gën ko fa yàggal te wéral ko ba mboolem digal yi jógee kër Sëñ Bamba yëpp mu mën koo jëfee ni mu ko bëggee di ñu ko digal ñu koy defee ni mu ko bëggee di ko ñaanal mboolem jabootu Cheikh Ibrahima Fall gi mboolem murid yi mboolem jullit yi ak ku leen yéene jàmm ñu ngi leen di dalalaat mbokk yi ci Darou Bairé Fall TV dalalaat leen ci liggéey bu màgg bi nga xamante ni Serigne Touba jox na ko Cheikh Ibrahima Fall muy kërub Serigne Touba gi di daare alxuraan ji nga xamante ni njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi ñu ngi koy liggéey boobu ba léegi ñi ngi ci waaye xam ngeen ni le 7 novembre lañ ko tàmbali waatoon gannaaw bañ ko bëree boobu ba léegi ñi ngi ci liggéey bi di fi xëy ci fii ci Mbàkke Xewar mboolem koo xamante ni sa yaakaar mi ngi ci Cheikh Ibrahima Fall mboolem koo xamante ni da ngay soppeeb Cheikh Ibrahima Fall mboolem koo xamante ni bëgg nga lu baax yaa ngi fiy xëy ci saa su nekk mbokk yi tey di aljuma yamook 9 février gannaaw bu ñu kasu rajabee ba ci ginnaaw suba ga murid yi xëy si waat nañ fi nga xamante ni moo yamook 95e jour boobaak léegi bi ñu fi tàmbaliwaatee liggéey bi nag mi ngi dox ni ngeen koy gisee ci image yi murid yi teel nañoo xëy si ñi nga xamante ni ñooy seeni kilifa di sëriñ si teel nañoo xëy si liggéey baa ngi dox ci bépp fànn ñiy peinture ñi ngi peinture ñiy karo ñi ngi karo ñiy raax ñi ngi raax kees yi gis ngeen sànq rek ñi ngi tàmbalee coffret li nga xamante ne mooy kap yi ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo aju ci liggéey boobu waa gazage ñi ngi liggéey gis ngeen sànq ñi nga xamante ne ñooy sunu yaay booy yi wala sax sunu maam yi ñi ngi woon ci xeer yi di lay gis ngeen tamit fee nga xamante ne mooy foos yi xeer yi fa war a jëm ñëw na ba murid di tàmbale ko tàbbal ci biir ak yeneen yoo xamante ni saa su nekk ni ma koy faral di waxee bu ngeen àndee ak Darou Bairé Fall TV lépp lu xew ci ndigal yi lépp lu xew ci liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall dara du leen ci umpu yéen ñi nga xamante ni yéen nekk ci biir réew mi yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk bitim réew fu waay mën a nekk tey dégg kàddu yi di góor di jigéen di mag di ndaw sëriñ baa ngi soññewaat bu baax ci liggéey bi nga xamante ni Cheikh Ibrahima Fall amul lu dul moom muy ndigal lii nga xamante ne bawoon na kër Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadou Mountakha tàbbi ci kër Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ñaanal ko ki nga xamante ni moom la dénk liggéey bi muy Serigne Amdi Modou Mbenda Fall suñu borom gën ko fee yàggal ak mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp kon nañu daal di ànd ñu wan leen temps fort li nga xamante ni xew na fii tey ci àjjuma ji yamook 9 février fii ci Mbàkke Xewar fii ci kër Serigne Touba gi fii ci daara alxuraan ji nga xamante ni njabootu Cheikh Ibrahima Fall yi ñu ngi koy liggéey kon jaa ngeen jëf
لا إله إلا الله لا إله إلا الله